بيان موت والد المختار وكم له كان من الأضآر. ومات عبد الله وهو حمل وكم حوت من شرف هزيل لما غدت بنتهم السعدية من أمهات أشرف البرية وكم رأت له من الآيات حليمة منها درور الشاة. ñeena bunt bi da ciy wax lu jëm ci wàllu génn àdduna ak wayjuru yonante bi sallallahu alayhi wa sallam ak bi sallallahu alayhi wa sallam ganee jamono aajo yu njëkk yi ci aajo yu doomu aadama muy yor ak nàmpal yooyu kon kan moo ko doon defal bi mu soog a gane jamono gannaaw boo xamee ne ñun tudd nañ ak ganeem jamono ba noppi. mu wax ne bayaanu mawti waalidil muxtaari li mooy leeral faatuk wayjuru ku ñu tànn ka tamit wayjuru yonante bi sallallahu alayhi wa sallam ak génnam àddina wa kam ak ñaata lahu moo ko ñeel sallallahu alayhi wa sallam min al ad'aari ci ay ndayi njaabal. al ad'aar jamu dhi'rin dhi'r mooy kuy nàmpal kudul doomam koo xam daal ki ngay nàmpal juróo ko loolu la ñuy fee al dhi'ru mooy ndayi njaabal ci wolof. dégg nga mooy ñan ñoo ko nàmpal kon. wa maata nee na génn àddina abdullahi mi wayjuram huwa te fekk moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ximlun lu ñu ëmb la ku ñu ëmb la alximlu mooy ku ñu ëmb fekk na mi ngi ci biiru amina bu tedd boobu loolu mooy li gën a wér loolu mooy mashhur. dañuy wax ne nag te fekk booba mi ngi am ay ñaari weer ñett yooyu ala kulli xaal daal ginnaaw abdullahi bi mu génnee àddina juróom benn weer la ci teg ku tedd ki daal di gane jamono loolu mooy li gën a wér. nekk na ci ay xadis yu wér dégg nga dañuy wax ne xaakim nettali na ko ci sanad boo xam ne nekk na ala charte muslim waaw dañuy wax ne cosaan li sax mi ngi ci saxiixu muslim cosaanul wax ne bi baayam di génn àddina fekk na way juróom wu jigéen mi ngi ko toll fenn loolu dañuy wax ne cosaan li mi ngi ci saxiixu muslim. am na ay wuute yu bari nag am na ñu ne déedéet bi baayam di génn àddina de fekk na mu gane jamono bañ koy tëral ca lal ba fekk na mu gane jamono ba am ay weer ñaari weer yooyu. wax jooju nag mel na ne lu ëpp ci mu arrixoon yi moom lañ xaw a gën a wéral mooy boroom xam-xam yi taarix yi bari na ci ñoo xam ne ànd nañ ci waaw daan ne ndax moo nekk ci wayi abdul muttalib yi abdul muttalib bi muy génn àddina da doon dénk abu taalib yonante bi sallallahu alayhi wa sallam di ko dénk daal naan ko su ma fi jugee daal sama ginnaaw nag ma ko wattul daan ne ko usika ya abda manafin baadi bi mutamin baada abihi alfardi maata abuhu wa huwa fawqa almahdi. xam nga dane maata abuhu wa huwa fawqa almahdi baay mi ngi génn àddina te fekk ma ngi ca kaw lal ba maanaam te fekk mi ngi judd bañ koy tëral ci lal bi mën a gut a dox mënta te def dara mën a gut a def dara loolu ci lañ sukkandiku wax ne kon ba bi baayam di génn àddina fekk na mu gane jamono ba am ay weer ñaari weer yooyu dégg nga waaye nag li gën a wér mooy lii muhaddisoon yi yëpp ci lañ ànd te it ibnu ishaq moom la tarjixal waaqidi mi nga xam ne moom it moo ko ibnu ishaq ñu naan ñëpp ci borom xam-xam yi taarix ak siira yu mag yi lañ ñoom ñaar ñëpp loolu lañu wéral ne bi baayam di génn àddina fekk na mu juddoogu toon nga xam ne dafa judduwaale ak jirim kon lii naazim bi wax daal mooy li gën a wér bi mu gënee jamono nag ndeysaan daal di judduwaale ak jirim loo tax Abdul Muttalib moo ko defal lépp daanaka moo ko tudd toppatoo ko
ba ci li ñuy wax dugal néegu góor li gën a wér moo di ne Abdul Muttalib moo ko defal ca juróom-ñaareelu fan ba daat koy rayal ab gàtt daal di wax ne tudde naa ko Muhammad dégg nga am na ñu wax nag ne sallallahu alayhi wa sallam dafa judduwaale ak loolu dafa judduwaale ak dugg néegu góor waaye mashhur inda ahli siyar mooy loolu al mashhur inda ahli siyar maanaam waa siira liñ gën a siiwal daal moo di ne Abdul Muttalib moo ko defal tey daat koy tuddi Muhammad daat koy raylu gàtt ñu wax ko ne ko waaye lu tax nga tudd ko Muhammad te say baay ak say maam amul kenn ku ci tudd Muhammad ndax ñoom liñ baaxoo woon mooy bu ñuy tuddee nit dañ koy tuddee ci turi loo xam ne am na cosaan ci seeni baay ak seeni maam mu daal ne waaw dama koo tuddee ngir waa asamaan ak waa suuf ñëpp sant ko te wax dëgg yàlla loolu mu bëggoon noonu yàlla dëggal na ko ñëpp a ko sant aywa bu mu juddoo noonu nag mu nekk ci loolu ginnaaw bi yaayam Amina moo ko njëkk a nàmpal ci fan yu njëkk yi noonu moom Amina mi yaayam moo ko njëkk a nàmpal fan yu njëkk yi njëkk Xalimatu Saadiya di ñëw diir boobu itam ku ñuy wax Suwayba mi nga xam ne jaamu Abu Lahab la woon Abu Lahab doomi Abdul Muttalib Suwayba ab jaamam la woon Suwayba moomu jot naa nàmpal yonante bi sallallahu alayhi wa sallam ab diir njëkk kii di ñëw njëkk Xalima di ñëw dégg nga Suwayba moomu sax mooy borom qissa boobu ñuy wax ne moom dafa bégal Abu Lahab ci ne ko soxna sa Abdullahi si de muy Amina am na doom Abu Lahab bég ci ba goreel ko léegi nag loolu tax na ginnaaw bi ñu géntu ko ginnaaw bi mu faatoo mu daan ne lépp luñ ma waxoon de ci tabbat yadaa abi lahabin wa tabb ba saar yu jeex lañ ma ci waxoon lépp gis naa ko waaye nag am naa ci ndimbal tuuti mu di ne altine ji jot danañ ma woyofalal danañ ma may ay muucu xaw maa woyofalal mbugal mi ngir bégguma béggoon ci ganek jamono yonante bi sallallahu alayhi wa sallam ba goreeloon sama jaam bi léegi nag loolu moo tax kon ginnaaw kii ab yéefar la alxuraan ŋàññi ko nii comme nii ñu ko xamee ci saar woowu nga xam saa su nekk ñu ngi koy jàng te teewul ñu may ko woyofal googu ngir béggum béggoon ci juddug yonante bi sallallahu alayhi wa sallam ba goreel jaam boobu kon wax dëgg yàlla ku nekk xam na ne ab jullit bi nga xam ne da cee am mbégte kooku dara du nekk ak fayam lu dul àjjana comme ni ko Zeynuddin al Iraqi waxe ak kilifa yu bare bari ci kilifa borom xam-xam yi léegi ginnaaw bi nag Xalimatu Saadiya daal fay ñëw Xalimatu Saadiya mi nga xam ne ci banu Saad la bokk banu Saad nag ab pàcc la ci Hawazin ndax qabila day amaat ay pàccaat ci biir lu mel ni ci misaal boo ne Quraysh dafa amaat ay giir day amaat banu Hashim banu Muttalib banu Abdi Manaf banu Abdi Daar xeet yooyu day nekkaat ay pàcc ci biir daal ci biir qabila waaye loolu lépp nag dara génnu ci Quraysh fi mu toll nii banu Hashim banu Abdi Manaf banu Abdi Daar yooyu yëpp dara génnu ci Quraysh dégg nga banu Kaab xeet yooyu yëpp dara génnu ci Quraysh dégg nga léegi waa Hawazin nag dañoo am ab pàcc bu ñuy tuddee banu Saad léegi Xalimatu Saadiya moomu nag ci foofu la bokk ci banu Saad gi bokk ci Hawazin la bokk Hawazin nag mooy arab yi dëkkoon foofu ci diggante Taif ak Xunayn waaw nga xam ne yonante bi sallallahu alayhi wa sallam xare naag ñoom ci xaswatu Xunayn kon Xalimatu Saadiya moom moo ko moom mën nañu wax ne moo ko nàmpal ndax moo ëpp lu mu ko nàmpal boo déggee ñu ne moo ko nàmpal mooy moo ëpp lu mu ko nàmpal wa illaa ñeneen ñaar ñu dul moom nàmpal nañ ko te mooy yaayam Amina ak Suwayba mi nga xam ne moom la Abu Lahab goreeloon noonu jaamam boobu Xalima mi nag dafa daan ànd ak ay moroomi jigéenam ñuy jóge ci seeni dëkk di ñëw biir Màkk li leen fa daan andi nag mooy ñoom waa àll bi ñoo daan gën a mën a nàmpale te it waa ville bi muy waa Màkk ak yooyu dañ daan taamu seen doom daal di nàmpe ca àll ba bu ko defee loolu dana ko jural ñaari njariñ
dana ko jural mu mën a am arab bu dëgër dëgër arab piir waaw arab boo xam ne bu piire lay doon te it dana ko may mu yaroo ci bii a mooy ci barab boo xam ne ay caaxaan yu bare bari amu fa bu ko defee macha allah day nekk ku mat sëkk loolu bokk na ci li daan tax ñoom waa Quraysh ñuy taamu di yóbbu seeni doom foofa ngir ñu nàmpalal leen ko ñoom ñu koy nàmpal itam daan ci amaat benn intérêt moo di ne ki la jox doomam nga di ko nàmpal day am lu mu lay jàppale ci wàllu dund am mu am xéewal yu mu la jox ci wàllu dund léegi nag loolu moo tax képp ku daan joxe sa doom da ngay xool ku yaakaaru koo xam ne jàpp nga ne dana am soow dana mën a am ay xar yu baax ku xaw a tane koo xam ne sa doom du fa loofe waaye daawoo ci taamu nag ku néew doole kazalika ñoom ñi nga xamee ne ñooy jël doomi jàmbur ngir nàmpal ko itam dañ daan taamu ku am koo xam ne dañ leen mën a dimbale ci wàllu dund loolu nag xaw cee am yonent bi sallallahu alayhi wa sallam comme ni ma ko waxee léegi dafa juddwaale ak jirim waaye nàmpal yi nag biñ ñëwee kuñ ci wan yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu laajte ñu ne ko baayam faatu na du xemem teefam da cee daal di néew mu daal di ne kon kii de su ma ko jëlee itam damay sonal rek kenn ko benn mbokkam bu may dimbale ci wàllu dund amut daal cee tàyyeel xalimatu mii itam nekkoon ku ñàkk koo xamee ne moom it kum dem rek naan la dama bëgg nga jox ma sa doom ma nàmpalal la ko kooku itam da koy daal di xeeb daan ne kii de moom su ma ko joxee sama doom itam sama doom dafay loofe loolu la bu saydi di wax ci hamziya ne fa atathu min ali saadin fatatun qad abatha li faqriha rudaau waaw maanaam way nàmp yee dañ koo bañ ngir ak ñàkkam moom xalima léegi nag ci la ko jël nag daat koy yóbbu tàmbali di ko nàmpal loolu la junj ne daan ne wakam lu bare xawat làq na ko min sharafin ci tedd nga hudaylu qabila boobu ñu naan hudayl lama gadat ba mujjee bintuhum seen doom saadiya kay ko jóg saad maanaam ki bokk ci banu saad hawazin min ummahaati ashrafil bariya di bokk ci yaayi ki gën a tedd ci mbindeef yi te muy yonante bi sallallahu alayhi wa sallam nee na waa Hudayl am nañ tedd nga ju rëy ndax ki bokk ci ñoom de te mooy xalimatu saadiya dafa bokk ci yaayu yonante bi sallallahu alayhi wa sallam ndax nàmpal na ko dégg nga waaye lii nag sikk sàkk amut ci ne xalima gu rëcc la waaw ndax moom dafa bëgg a wane ne xalimatu ci Hudaylu la bokk te fekk xalimatu bokkul ci Hudayl ci Hawazin la bokk wax naa ko léegi xëy na nag li waral njuumtali moo di ne Hudaylu googu da cee am benn qabila benn pàcc buñ tuddee banu saad léegi xëy na mu jaawale ñaari banu saad yi waaw xëy na dégg nga mu jaawale ñaari banu saad yi dégg nga xëy na loolu moo waral njuumte li waaw ñaari qabila yëpp muy Hudayl ak Hawazin bu ci nekk dangaa amaat ab pàcc bu ca soxi ko boo xamee ne ñu ngi leen tuddi banu saad dafa am saad Hudayl ak saad Hawazin xëy na nag moom naadim bi saad yi gi ñuy wax moo tax mu jaawalee ñaari saad yi jàpp ne xalima ci saad Hudaylu la bokk te fekk xalima ci saad Hawazin la bokk dégg nga loolu tax Cheikh Mouhamadul Hasan wuld Ahmad al Xadim bokk ci borom xam-xam Mauritanie yi yàlla na ko yàlla wattu dafa jubbanti bayit yi daan ne bu waxoon ne wa maata abdullahi qabla al mawlidi wa kam xawat hawazinu min sudadi daal di continuer lama gadat bintuhum saadiya min ummahati ashrafi al bariya loolu mooy gën a jub
waaw kon daal li mu bëgg a wax mooy loolu mooy xalimatu saadiya ku kii la ngëneel loolu muy wax nag ci hawazin te doonte dafa jum ba tudd Hudayl ngëneel loolu muy wax ci hawazin lu sax a sax la bokk na ci li koy gën a firndeel mooy ñoom waa hawazin biñ leen jàppee ci gazwatu Xunayn ñu jàpp ci ay jigéen ñu bari ñu ay jaam bi ndax buñ masaa xare ba gañe ñañuy xare lañ leen di jàpp fa shuddul wasaaq fa imma mannan baadu wa imma fidaa suñ borom moo leen ci jox ndigal bu ngeen demee ba rey ci ñu bari ba jekku leen daal mën ngeen tàmbali nag di leen yeewu bu ngeen ci yeewee ba noppi ña ngeen yeewu bu la neexee ngeen jégal leen wala boog ngeen laaj leen ak njot fa imma mannan baadu wa imma fidaan mooy loolu léegi nag ñoom ñu daal di ñëw ci moom daat koy ñaan daal ne ko jéggal ñu kat yow mii nga xam ne ci ñun nga yaroo ci ñun nga daan nàmpe daal koy fàttalee lii mu daal leen di jéggal daal leen di baal ñoom ñëpp kon loolu am nañ tedd nga ngir nàmpal gi ko seen doom nàmpal muy xalimatu saadiya dégg nga xalimatu itam na nga xam ne mi ngi ko nàmpale ci soowum doomam jooju di Abdullahi dégg nga Abdullahi ak Sheyma dégg nga ñoom ñaar mbokki nampaale yonante bi sallallahu alayhi wa sallam lañ ndax seen yaay xalimatu saadiya moo ko nàmpal wax naa léegi ne Suwaybatu nàmpal na ko waaye Suwaybatu itam nampalaale na ko ak Abu Sufyaan ibn al-Xaaris dégg nga ak ñeneen kadalika waaw muy noonu minha ayo wa kam ra'at lahu min al ayati xalimatu minha dururu shaati nee na xalima gis na ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallama ay kiimtaan yu bari dégg nga loo tax mu ne wakam lu baree bari raat gis na moom xalima lahu ñeel yonante bi sallallahu alayhi wa sallama min al ayaati ci kiimtaan ya min xalimatun xalima min ha bokk na ci kiimtaan yooyu dururu shaati jooxu gàtt ba joox mooy bari soow bokk na ci gàtt ba dafa ñàkkoon soow ginnaaw mu daal di bari soow nee na xalima gis na ay kiimtaan yu bari ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam diir ba mu fa nekkee di nàmp ci moom bi ci jiitu moo di ne te tudd ko moom naawam bi moo di ne dafa bi ñuy ñëw mbaamam mi mu waroon moo mujjoon ci mbaam yi ndax ak néew dooleem dégg nga waaye nag bi ñuy wàññiku de mbaamam moo jiitu mboolem mbaam yépp dégg nga moo jiitu mboolem mbaam yépp nga xam ne suñ boroom da ko caa daal defal barke dégg nga loolu lu wér-wér la bokk na ci itam nee na da daan def bu koy nàmpal bu ko bëggee nàmpale ci weenu càmmoñ bi mu lànk loolu nag ñaari xikma am na ci xikma bu njëkk bi moo dina sallallahu alayhi wa sallam taamu gi mu taamu woon ndeyjoor ñaareel bi ak maandoom sallallahu alayhi wa sallam ba nga xam ne du jël ñaari ween yëpp benn ween bi da koy bàyyil jeneen aji nàmp ji dégg nga kadalika moom gis na ne seetlu la ne ween yi taxu ko woon a bari soow moom xalima waaye bi mu jëlee yonante bi sallallahu alayhi wa sallam rek dafa daal di bari soow lool loolu xam nga ne ci kiimtaan yi la bokk na ci itam comme noonu moo wax léegi bi muy dem mbaam mi dafa daal di gaaw lool nee na itam bokk na ci kiimtaan yam ci gis seen gàtt yi dafa loofoon dégg nga ci suba gi bi muy xëy di ñëw màkka ngir wut si kum nàmpal dafa bàyyi gàtt yi ñu loof dara ci soow nekku ci waaye ci ngoon gi daal ci guddi gi bi mu agsee indaale yonante bi sallallahu alayhi wa sallam nee na boroom këram bi mu jugee dem ca gàtt yi rek dafa daal di fekk gàtt yi fees dell akum soow gàtt bu mu fekk rek daal di fees dell ak soow
ko tax mu naa ne min ha bokk na ca dururu shaati joxu gàtt ba maanaam gàtt ba bari gum bari soow gannaaw bu yonante bi sallallahu alayhi wa sallam duggee ci këram ga loolu la Busayri di wax ci Hamziya naan asbaxat shuwalan ijaafan wa amsat ma biha shaailun wala ajfaau gàttam yi bi ci suba gi dañoo loofoon amuñu woon soow waaye ci gont gi ñoom ñëpp am soow ñoom ñëpp daal duuf ci barkeb yonante bi sallallahu alayhi wa sallam kadalika kon noonu la loo tax mu ne min ha duru shaati am na yeneen kiimtaan yoo xam ne xalimatu am na ko fa maanaam gis na ko ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam ci diir bi mu koy nàmpal incha allahu taala danañ ci dikk ci dars bee di ñëw incha allah